waaye dama ne nit ku xam-xamee ñëw ne attan naa lii yen leen ma ko te xam boppam xam diisaayu li muy yenu ka attanul 2 kilo bu ca yoonam nekk na ko bàyyee ko yenam bu ko yeneen loo sam dama moo koy yëg bu ko yóbboo fa mu ko jëme mooma affaire ma boo demoon ci àll bi ba janloo gaynde ñu ne fii de gaynde jegewu fi nga ñëw ne gis naa gaynde ñu la déedéet prouvé na noo gis nga gaynde mun loo ko prouvé waaye yow mi gis gaynde yow amuloo sikki sàkk ci ne moom gis nga gaynde moom yow yu bari noonu la demee mun loo ko démontré te yu bari sax dañoo tere ku ko démontré yenn yi kenn mënu koo démontré waaye ki dem ba am ci yaqin mu wóor ko moom wóor goo xam ne gi ni mu ko wóore ne fukk a gën a bari benn la ko wóore du ci am sikki sàkk mukk noonu la mbir yi demee li gën a gàtt suñ borom mas na rey ñi mu bindoon ñëpp ci kaw suuf ngir benn jaam muy Noox alayhi salaatu wasalaam kon ku ne doomu aadama yi ëppalante wuñu wala mënante wuñu wala ëppante wuñu ay sañ-sañ ak mën-mën da nga xamul ndax fii ci àdduna rek buñ seetee daa gis na lu ci ne amul lu ci lenn lu ci yàlla yemale ñii dañuy am kattan ba mën a yëkkati 100 kilo léegi ñi nga xam ne mënuñoo yëkkati 2 kilo nga xam ne ñooñu day seen kattan ëppante na ñii wér bay tëb di dal ñii ñu di leen doggale xam nga ne ñooñu day seenu wér ëppante na ñii njool ba rus a génn ñii gàtt ba rus a génn ñii gudd fan ba dund romb 100 at ñii juddu dee ñii ñàkk wërsëg ba nga xam ne duñ noppalu ci liggéey te duñ am dara ñii nga xam ne duñ sonn mën a dundal seen 100 morom fukki at junni at te alxuraan nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaaxira kat ca la gën a rawante ba rawe ca la ëppalante ba rawe ca la lépp rawante kon nag ku dégg alxuraan da nga xam ne suñu borom buur la ndax moom dafa libre lu ko soob def amul benn régal bu ko tënk te tabeem yemiwul fenn te du jeexal dara te lu ko soob lay def kooku nag ku mën a xam lu muy def ak lu mu dul def ku ko umpale rek fekk na nag diina dafa yaatu géej la géej goo xam ne ay sabaqaat la sabqa bu nekk ak ña ca nekk ak fañ ca nekke bañ ko ba ku mënul awliya yi sax bokkuñu ay naanin bokkuñu ay doxalin kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku ci nekk ak fa la yàlla féetale suñu borom tabaraka wa taala dafa sàkk jagle dana fekk sax kii gën mu may kii ñu gën lu ëpp la may kee gën Cheikh Ahmad Tidiane nee na radiyallahu anhu toog na ay taalibeem toog diw sàngam ma gis la ko yàlla dencal ca àllaaxira te nekkul nit ku mel nenn lu dul nit ñi daj àdduna ay diw li la yàlla def xanaa dooma ci may maanaam di xamal nit ñi nekk na lu rëy la ko suñu borom dencal suñu borom kumpaan yi jàmm mënu koo xam li gën a rafet te gën a jub mooy maandu suñu borom tabaraka wa taala ci jagle li ma waxoon ne li arab yi wax yulujul nahaara yujadu fi nahri maa laa yujadu fi bahri da nga fekk ci dex loo xam ne doo ko fekk ci géej sax moo gën a rëy waaye dex am na lu géej amul Seydina Omar suñu borom may na ko mbedd mu soobu seytaane daw génn te yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom mayu ko loolu te moo ko gën bu yomal xiyaamee Muusaa rek kay sax sikkim keneen du sax sikkim suñu borom ko jagleel keneen la jagleel sax buñ ko di lim rek fi la nuy fanaan yendu fi du jeex suñu borom lu ko soob rek la jëfe lu ko soob am na boo seetee xulub li Abi Talib al Makki nee na inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saat lam yuqimha suñu borom am na jaam ñoo xam ne buñ ne ko woon nga la bu saa taxaw mukk suñu borom fomm yomal xiyaam mu ne inna lillahi ibadan ku koy weddina seet Abu Talib al Makki moo ko bind te ci rijaalullahi yi la bokk suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne bu ñu ko ne woon baalal iblis mu baal ko kenn mësu koo dégg mënuma nangam kenn mënu ko aw ma nangam kenn amu ko xaw ma nangam kenn xamu ko dara gënu ko di ndof gisuma nangam kenn gisu ko du yoon dama bëgg nun jaam ñi nan yem fan war a yem nan julli woor nat muuru koor matal charte l'islam yi kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek kenn ku ci nekk rek na nga nekk ca la la doy bu ko defee kenn ku nekk sa xel dina dal bu yemal xëyaamee yàlla suñu borom àttee jaam ñi moom loolu wàllam danga la du wàllu keneen wàllu suñu borom la du wàllu keneen beneen jaam mënu koo àtte beneen bi li gën a li daal mooy doomu aadama mën na jëriñ morom ma daanaka njëriñu doomu aadama yëpp daanaka sax mën nga ne ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci sa morom jaam la ko suñu borom def te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax suñu borom nee na ko wattabi millata ibrahima hanifan toppal yoonu ibrahima kon doomu aadama mënu la génn doomu aadama yi